أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما bokki juliti asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul am cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér di cëram ba naal yi mu sóobu di liggéeyal ko maam bi tedd ji màggale ko di ko ñaanal bépp julit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kenal Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo di kaat ak yéen ci yóbbalu bis bi démb ñu toll wan ci fi ñuy wax téeréeb Sëriñ Tuubaa bi ñu tuddee Masaalikul Jinaan tañ tàmbali woon buntu boobu ñu tuddee fi Sëriñ Tuubaa di wax ci al fikra mooy al fikratu xalaat muy faslun fil fikra démb nag ñu waxan la ni la Sëriñ Tuubaa nee na nit ki kat mën naa xalaat benn waxtu mu gën jaamu yàlla ak at gu àndut ak xalaat daal la ni xalaat benn waxtu woo xalaat daal moo gën nga jaamu yàlla at moo xam ne àndul ak xalaat mu wax ñu Sëñ Tuubaa wax ba tey ni wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sannati lazim taa mu teg te ni waxlam bi anna al fikra miratun liman amana birrahmani jalla xaysu an Sëñ Tuubaa nee na jaam bi na nga xam ni kat xalaat boo ko doon misaal day mel ni ab seetu ngir ki nga xam ni dafa gëm yàlla maanaam tey boo jëloon ab seetu tiim ko di ko xool li ngay gis ci sa bopp maanaam leeral googu mu lay leeral sa jëmm ji li ci nekk lépp ñu ne xalaat noonu lay def ak jaam ci suñu borom nee na booy xalaat daal day mel ni ab seetu ci nit ki nga xam dafa gëm yàlla ci misaal googu mu am nee na moom la xalaat am na lu ko raw ndax boo toogee di xalaat ci ngay mën a xamee ni ngay jaamu yàlla ci nga xamee li la yàlla digal ci nga xamee li la yàlla tere ci nga xamee li nga bëgg li nga xam ne def ko araam na ci yow ki nga xamee tamit li nga xam ni def ko dagan na ci yow te loolu lépp mi ngi ko amee ci xalaat nga koy xamal ngir is zikratul fata turihil xasanaat mustabsiran kama turihi sayiat ngir daal nit ki bu dee xalaat googu daal ci lay mën a xamee ni lii lu baax la mu cay jëm waaye mu xam ne lii lu bon la mu koy bàyyi comme ni may wax rek li ma wax sànq ndax xalaat ci nga mën a amee loolu mu teg ci ba tey ni wahiya naxatu kulli taalibil ula mi rabbina rahman jalla wa ala nee daal xalaat boo ko doon misaal daal képp koo xam ne bëgg nga da ngay sàkkoo àgg ci yàlla mu kawe ma daal mooy yoon bi nga xam ne mën na la caa jaar li jaar bu yomb daal xalaat nee na boo dee xalaat bu fekkee da nga amal yéene àgg suñu borom mën nga caa àgg nu yomb moom la Sëriñ Tuubaa di wax foofu wax yéen naxtu kulli taalib la mi rabbina rahmaanu jalla wa ala kon li ñu misaal foofu rek mooy xalaat njariñ googu mu am ndax loo xam ni mën naa gën a màgg jaamu yàlla at boo xam ne àndul xalaat te ci xalaat ci nga mën a xamee lu baax li ngay def waaye ci nga mën a xamee lu bon ni nga koy maytoo waaye nag mu ni mooy melo yi nga xam ni képp ko xam bëgg nga àgg ci yàlla daal faw nga mel ne di xalaat mu ñuy waxtaanal nag ci xalaat ni meññet yi nga xam ne xalaat am na ko li nga xam ni mën na koo jural jaam bi samratuha li saaxibil irfaani wusuluhu li hadrati rahman nee na ki nga xam ne daal meññet bi nga xam ne xalaat mën na ko defal jaam bi ñu ko jëlee ci way xam ya nee na day nekk loo xam dalay jokkale jaam bi ci pays yàlla da ciy yeggale jaam ci pays yàlla yi maanaam jaam bu dee xalaat rek xalaat googu mën na koo yóbbu mu àgg ci pays yàlla yi ci àggin bu gaaw a gaaw ndax xalaat mooy meññet boobu la koy jural maanaam meññetum xalaat dalay àgg day tax nga mën a àgg ci yàlla bu dee kuy jullit bu fekkee jëfe nga li nga xalaat waaye nag nee na wa fikratu zuhaadi fi finaain dunyaahum wa qillatul wafa li taalibiha tuujibul izyada nashatihim wa zuhdihim rashada muy wax ni xalaat moo meen ñi nga xam dañoo dëddu àdduna ñaa ñi nga xam dañ leen tudde ay way dëddu àdduna nee na xalaat ci leen xamee ne àdduna kat ndekete luy jeex la ba tax ñu néewal seen bëgg-bëgg ya waaye jublu ak jub ba bàyyi lépp loo xam ne bon la nee na ñi nga xam dañoo dëddu àdduna ci xalaat lan amee loolu ci xalaat lan amee kat ñoom bàyyi lépp loo xam ne daf leen di lor daf day tax ñu bëgg àdduna ndax xam na ne àdduna moom du fi sax dafi àdduna moom du luy woy day jeex ndax laa tashari dunya bi uxraa yaa fata man baa am rabbi du jaa fa sa yandam wa qaddimul uxraa ala dunyaaka in kunta taaliban ridaa mawlaaka
bokk nag ñetti tomb yi nga xam Sëñ Tuubaa tomboon na ko bis bi mu wax naan dara am na ci dara boo xam ne ni àdduna bii ku xam ci moom dara di nga ko fi bàyyi ndax dara du fi des. nee na ñi nga xam dañoo dëddu àdduna nee na seen xalaat yi moo leen may ñu xam ne àdduna bii ko dul way tax ñu bàyyi àdduna ak li ci biiram yëpp néewal seen bëgg-bëgg àdduna yi ngir jublu suñu borom. kon Sëñ Tuubaa wax na loolu ci meññet mi nga xam ne xalaat da koy joxe. kon bokk na ci meññet yi xalaat joxe mooy ñi nga xam ne dañoo dëdd woon àdduna xalaat moo leen may tax ñu bàyyi àdduna ak li ci àdduna xam ne àdduna kat amul njariñ te day jeex. kon ñu ngi yemale fa suñu kàddu di jéglu baax a baax di wàcce fa kàddu bu suba ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.